مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مام شيخ إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا دي سابو نel gakub jam jaxal la mam Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله نانو يا واي فال مام شيخ نانو يا واي مبانيو بولو ني يولا nenu yawaay faal maam Seex nenu yawa faal mbañu booloo ni yow la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله يلفنا فلان خلف جمينو نونيان موم يلفنا فلان خال جمينو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Bamba yaram faale Cheikh raw na ma samta defu ko jot Cheikh Bamba ko sempi mu raw yaram binam faale inaka Cheikh Ibra Faal baburi daaya inako faal ndax juba moom la nuy misaal mbaate mu doon sax na juba Cheikh Ibra Faal yaa ka moom rek moo fii feeñal xar baaxoo
boole ngeen yëpp tey sol lu nuy daax Cheikh Ibrahima Fall may sa biigi Kumba Fall jaakaana njaay ma mi Cheikh Moodu Musa Fall maa mi bàyyi Ngunda Fall sama wasiila Cheikh Ibra Fall déglu ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub di beer la mbir ma wóore Fall njaga yaari pexe bisub di beer la mbir ma wóore bisub di beer la mbir ma wóor Fall njaga yaari pexe Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima may sa biigi Kumba Fall jaakaar na jaay la dëgg gay waal muy boole farakati ma des keroog fa njaar ndem ku niroowul ak Fall maami baay Ngunda Fall mi farkatu bakkaari fii njaareem la dëgg gay Fall ku sopp Cheikh Ibra neel nii ñu màggal joojale waay la dëgg gay Fall moom it ñu booleeg faraxati ma des keroog njaar ndem ku niroowul ak maami baay Ngunda Fall mi far bakkaari fii njaareem isa ji faati penda la sukka bi mu ni géy dammel de cefu njoogu dammel de celaw dammel samba yaaya Faal ku su ko neexoon mu dem toogi ci seesi buur ya Cheikh Ibra Faal Cheikh may sa biigi Kumba Fall bu ko neexoon mu dem toogi ci seesi buur ya Cheikh Ibra Fall ba mu fa duggee ca la ak si Cees fekk fa Cheikh Ablaye Yakin doo ma fa Cees ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëppay bawoo fa ngaay mbexe Cheikh am ni mooy sunu mbër dafa yaatu yiw te di gor tabe maanu te sawar sax ci Bamba mi fale tey yaay doonay sëriñ sunu mbër yow ku dug di lim na la ber yaa ko gëm niru ko bu wér waay yal na buur yàggal la fi tey roy nga Bamba sopp ko far roy nga la topp ko far teg ci yoon nga boo di la wër ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey kenn musul ni jàdd nga yoon yow de reeroo di laajte ji yoon jaxle woo ci mbir mu doone yàlla na buur yàggal la fi tey Cheikh Amdi Fall borom Daaru Bayre Fall Cheikh Sëriñ Basan Fall mooy baayam Cheikh Ibra Fall mooy maamam may sa biigi Kumba Fall subhaana rabbika rabbi zatil wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. wuy ma bala ayca kon sëñ Moussa aywa sëñ Fap waajal ayca aywa.